Antoine John moom nag may tudd dafa am agenda, dafa am programme, am bëgg-bëgg boo xam ne ci lay dox. Amu ko woon ndaam, musta def ci xelam di falu, musta def ci xelam politique. Antoine John ni ngeen gis ni musta bëgg politique, musta bëgg a dugg ci politique, musta bëgg a séq ak benn politique. Magistrat la boo xam ne ci justice bi la daan liggéey. Liggéeyam moo ko yóbbu ba mu jege politicien, liggéeyam moo ko yóbbu ba mu nekk agence judiciaire de l'état, liggéeyam moo ko yóbbu ba ñu dugal ko ci CREI yi muy liggéey ba jàpp Karim Wade def ba na mu ko def, liggéeyam moo ko yóbbu agence judiciaire de l'état ba mu seq jaar fi mu jaar Khalifa Sall tëral ko. Loolee nga xam ne ci la ko Macky Sall dugal te mooy li mu nekk tey, nga xam ne njaal beenoowu ko Antoine Diop. Xam naa ko bu baax, xam ay mbokkam, def ci moom enquête yu soree soree sori. Lii mu nekk tey du njalbeenu ci moom, du loo xam ne moom la meloon démb. Ku timide la woon, ku jàpp njàmbaram la woon, ku bari kersa bëggoon a liggéey, ku mësta bëgg a laal lenn ci politique, mësta mébét luy politique. Waaye ñax mu tooy, ñax mu wow dana lakk ñax mu tooy, looloo ko dal. Jege gi mu jege Macky Sall ak tabbi gi Macky Sall tabbi ci nguur gi di ko liggéeyloo liggéey yu bon, di ko def loolu bon, képp ku Macky Sall bëgg a rey Antoine Diom la koy sant. Waaye mu ñàkk dëgërluwaay, ñàkk gëm yàlla, ñàkk taxaw temm ci lànk liggéey yu bon yi ko Macky Sall di sant, mu ànd caag moom tër Karim Wade rendi, tër Khalifa Sall rendi, jàpp Ousmane Sonko bëggoo tër rendi, Ousmane Sonko ne kenn duma tër, rendi ga mooy. Loolee mu dugal Antoine Diom tey ba mu agsi fii, mu agsi ci ak mbon. Macky Sall nandal ko ci ak mbon, nandal ko ci ak caay-caay, nandal ko ci lu bon a bon ba Antoine Diom soobu ci mbon ba fin tollu nii. Mbon gi yóbbee na ko léegi li muy xalaat léegi nekkatul faagaagal Ousmane Sonko gannaaw ba mu ko defee Khalifa Sall ak Karim Wade. Waaye léegi mbon gi da koo yóbbu ci moom Antoine Diom dafa am gàngooram, dafa commencé nag créé nag léegi nag ak daaraam, samp ndëndam, samp daaraam nag ut ay ndonga daara nag pour lan. Ci mbon gi mu mën a fexe ba mën cee falu premier ministre bu fa jógee nekk président de la république buy wuutu Macky Sall ci nguur gi. Loolu mooy projet Antoine Diop, ci loolu laa bëgg a ñëw yéen tey. Bi leen seen noppi raxas ko bu baax a baax, jël bic ak feuille di bind di noté, da ngeen partagé ko mu yaatu. Kon Antoine Diop tey lañuy ñëw waxtaane Antoine Diop lañuy waxtaane. Kan mooy Antoine Diop? Lan la bëgg ak lan moo nekk ci bopp Antoine Diom jamono yi may wax ak yéen yi? Suñu antenne yi, suñu renseignement yi xamal nañ ñu ne Antoine Diom dafa commencé am ambition, dafa commencé am bëgg-bëgg di gént ak jeneer pousse Macky Sall toog ci place am jël réew mi. Ñun dañ leen a infiltré comme ñoom niñ ñuy jéem a infiltré dañu jéem a xamal, ñun tamit noonu lañ leen xamale. Lu ñu mébét Macky Sall ak Antoine Diom, lu ñu mébét xam nañ ko, lu ñuy fu ñu jëm xam nañ ko, lu ñu bëgg a def xam nañ ko. Ndax réew mi nag dafa am ay patriotes yoo xam ne ñu ngi fépp. Antoine Félix Diom mi ngi xamante ak Dior Diagne procès Karim Wade bi Karim Daano ñi leen di atté Antoine Diom nekk l'agence judiciaire de l'état wala boog le procureur je ne sais pas quoi ci seen CREI boobu, ci la lënkaloo ak Dior Diagne ci lañ xamante. Dior Diagne nguur gu ñëw dana ànd ak yow, fexe ba di ca daaju, fexe ba lënkaloo ña nekk ca nguur ga. Dior Diagne dafa xamoon Karim Wade, jege woon Karim Wade. Dior Diagne ak Tamaro Seydi, Tamaro Seydi boobu ak Dior Diagne ñoom ñoo bokk ci ay mbuus daan laxas ak a nocc ba Antoine Diom ñoo dugg ci seen biir. Ñu wër ndomba Karim Wade, waaye ba ñu faagaagalee Karim Wade léegi nag ñu féete woog Antoine Diom nguur gi daanu na Macky Sall fi nekk. Léegi il faut ñu jóge ci nguuru Ablaye Wade ak Karim Wade ak yooyu, ñëw léegi tuxu ci nguuru Macky Sall. Ousmane Maseck Ndiaye dee na, xeet Seyba jeex na,
légui Ablaye Daouda Diallo mo xew ndax ku jégué Macky Sall homme de confiance na Tamaro dem sey rek Ablaye Daouda Diallo ñu am ay jimo Dior Diagne dal di tipo Antoine Diop teyeku ci loxom ñom ñaar ba Dior Diagne xex bañu def Antoine Diop ministre de l'intérieur remplacer ko Aly Nguy Ndiaye Antoine Diop poste ministre bi mu yore ni de l'intérieur Dior Diagne moko xex ci Macky Sall parce que Dior Diagne day jël téléphone am wo Macky Sall ak Mariam Faye Sall nek ci ay nit wo len def haut-parleur di wax ak Macky Sall wala muy wax ak Mariam Faye Sall def haut-parleur ñi mu togal di dégg muy wax ak Macky Sall di wax ak Dior Diagne di wax seen yu ñak fayde nit ñi dégg Dior Diagne amna bobu capacité dafa dugënte ak ñom Macky Sall ak Mariam Faye Sall ba falé wu len mom dafa japp na ñom ñaan ñoñu dañoo keuf nguur gi ci erreur waye ñom ay kaw kaw lañu duñu ay nit ay dof lañu Dior Diagne wégul Macky Sall wégul Mariam Faye Sall ay dof la leen jappé da leen ni keul keul daf leen ni manipuler en fait lañu sék nak ak fan la jaar ak Macky Sall mom Dior Diagne ba tax mu ñëmé Macky Sall ba xoxotal Mariam Faye Sall ba di leen fowé bay nekk ci ay nit di leen wo ci ñak fayda di haut-parleur di won nit ñi mu togal na ñi ma leen maîtriser ñi luma leen wax lañu def ñi dama leen tak boom ci seen baat Dior Diagne non lay def day tok ci ay mbolo wo Macky Sall wala Mariam Faye Sall haut-parleur ko nit ñi dégg pour won nit ñi ne man dama am doole man Dior Diagne fu wadde ni gi sama loxo kuma neex moy falu kuma naqari do falu mom Dior Diagne non lay jaay mom momé mo fexé ba Antoine Diop nek ministre de l'intérieur motax Dior Diagne lu mu bëgg Antoine Diop da koy def motax mu forcé ko génné ko kërëm ba mu bayilé ko jabaram indi Antoine Diop duggal ko ci biir kërëm tek ko mom Dior Diagne Antoine Diop kër Dior Diagne lay fanane bus bu né buñu fanané wul seen kër gi nek en face assemblée amnañu appartement bu nek Almadi bo xamné dañ ko louer 2 millions par mois appartement bobu lañuy fanané Dior Diagne ak Antoine Diop xawma nak ban imam mo len maye xamagumako motax ma japp na ay nekkal lañ xawmako len maye kuko xam nga wax ko mais bu Antoine Diop fananul kër Dior Diagne en face assemblée fi yaay Dior Diagne nek pénéré mère pénéré bu fa Antoine Diop fananul Antoine Diop ak Dior Diagne na ngay fanané seen appartement ba nek Almadi di jar 2 millions par mois kon nguuru Sénégal yépp mi ngi ci loxo Dior Diagne mo tey nguur ci di manipuler Macky Sall di manipuler Antoine Diop di manipuler dengu mam ñom ñepp waye légui sen yeuf yi dafa am problème ndax légui Moussa Fall ak Antoine Diop dañoo xulo jubowuñu loolu moy problème bi ndax Moussa Fall tamit dafa am agenda am dafa am fu mu jëm momi dafa am bëgg bëgg wé da koy neub ba mu démé ba gis né Antoine Diop dafa am bëgg bëgg momi dafa am agenda ta moy coup d'état Macky Sall manam nax ko ba du nek coup d'état ci ray ko yoy waye da koy galgal da koy duggal ci tuxu duna ba Macky Sall daanu mu keuf nguur gi mom Antoine Diop loolu la bëgg parce que Dior Diagne mo nek ci ginnaw tek ben plan bu ñuy fexé ba duggal Macky Sall ci goute go xamna ci diko jey yaa mom rew mi waaw ñi dañ lay fonto yaay borom rew mi dalal ci sen kaw sonko dalay fonto sonko wégu la Dior Diagne non lay def Macky Sall de mu toge ci Macky Sall sonko mi do meram la yoy da nga noy bu de deugar ci dang koy wax yow xana yow yoro rew mi ci way yow me xametuma la Macky xametuma la bu defé Macky Sall ci peuy Dior Diagne non la koy def ning koy pousse pour Macky Sall def ay goute di ray ay nit di def lu ne Antoine Diop ak Dior Diagne ño tek sen plan pour djel Macky Sall door ko ci askan ba askan wi genn ci Macky Sall bañ japp Macky Sall tap ko mom ne cordu ak Mariam Faye Sall ñom ñu bëgg jaar te ginnaw keuf nguur gi parce que Dior Diagne neena Antoine Diop mala def ministre de l'intérieur soma topé dina la def premier ministre bu nga gisé poste premier ministre joxé guñ ko ba légui problème mo ci am dafa am problème Macky Sall xamagul kum koy jox parce que ni ngi manœuvrer Dior Diagne ni ngi def le tout pour que poste premier ministre bi ci jox ko Antoine Diop nénako man mala digné di nga nek premier ministre bama la né di nga nek ministre de l'intérieur gëmoma defnalako man Dior Diagne malay def premier ministre taw suma la défé premier ministre dina la def président de la république man may nek premier dame Dior Diagne dafa am projet wu nek premier dame comme madame Faye Sall ci bir palais ak Antoine Diop xamna di ngeen ne ku fekk Antoine Diop ci palais bi non lolou mom xam nga lolou mom xam nga lu xel mën ta nangula yeen ñi xam ngeen ciuj poussin ku ko xol Dior Diagne
ñen yoo jaañ ak fusee ci palais bi xam nga loolu moom ku leen yeewoon ci seen bàmmeel wax leen sa dumeo ko gëm parce que mënuta dugg ci xelu nit ñi noonu mu ñàkkee mën a dugg seen xel yi parce que yéen la waaye ñoom am nañu pouvoir yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom dara jëmu leen xam ngeen biir nguur bokkul ak biti nguur yéen da ngeen nekk ci biti nguur yoo seenum xel di ko ñëw di ko daas di ci xalaat lu jaadu ak lu jaadu yéen ñi nekk ci biti xam ngeen lu jaadu mais ñoom ñi nekk ci nguur gi di dox ci corruption ak guerre seen xel ya dem na bu yàgg xamaduñ lu jaadu ndax doole nguur gi ñu téye moo leen di puuse ñu jàpp ne lu ñu xalaat war naa mën a nekk lu ñu bëgg mën naa nekk loolu moo tax nguur du yëfi gone benn nguur du yëfi baadoo la ñaar nguur du yëfu ku ndóol nguur ku ndóol du ko yore ab baadoo la du ko yore ku amul pas-pas bu dëgër du ko yore ku gëmul dara du ko yore du yëfi caaxaan du yëfi gone nguur yëfi nguur dafa laaj nit ku mat moo mën a nekk nguur parce que boo ci xasee ba tabbi beneen nit ngay doon nekkatoo nit ku normal loolu moo tax ñoom ñu dof lépp lu ñu xalaat rek dañuy jàpp ne lu mën a nekk la lépp lu ñu bëgg dañuy fexe ba dox jëm ca ak lu mu leen mën a jaral bu ñu waree rey sax daañu rey pour mën a àgg ci loolu loolu mooy nite di gi nekk ci ñoom yéen ñi nekk ci biti nag yéen nit ñi mbir mi leeree seen biir ba ngeen xam ne Antoine Diom warta mën a joota réew mi ndax Antoine Diom matul sax pousse na la cuuju gënaal bu fettugu ci nen la joo jaañu waxatuma ko xel ma néew fi dof la fit wéré yi ni ngeen xamee ne ñoom ñaar ñii mënuñoo tàbbee ci palais bi ñoom xamewuñu ko noonu ci seen jëmmi bopp ñoom jàpp nañu yàlla buy yàlla ci seen kaw bopp yi la toog ñoom jàpp nañu ñoom jant bi ñoom ñooy jant bi ñooy xëy di tàkk lépp leer ñoom foofu lañ toll ak yéen moo tax yéen bu ngeen di wax ñoom duñ leen déglu ñoom dañ ñoo jàppee comme ay dof ñun ñu jàppee leen comme ay dof parce que bokkuñu fi ñu ne yéen loolu ngeen xamul. dégg ngeen de réew mi li ko yàq yépp mooy Dior Diagne mi ngi ci lépp waxoon naa leen ko fi li ngay dégg ci presse beeg média yeeg dossier yeeg enquête yeeg yépp ci loxo Dior Diagne la nekk lu ñu enquête ci police bu jaar ci loxo Antoine Diom bu ngoonee bu ñibbisi Dior Diagne na ko indil ma dossier su ko indiwul moom Antoine Diom su ko indiwul ci waañu lay fanaan dañ koy duma guddi gi yépp da koy indi par force jël dossier yépp teg ci loxo Dior Diagne Dior Diagne tànn xool li ko ci neex ki muy xeex ak ki mu dul xeex ki mu bëgg a yàq dereem ak ki mu bëgg a xoqatal yëpp moom Dior Diagne mu rocc la ko neex soppiku daal di koy jox ku ñuy wax cousin boobu nga xam ne mooy Soye Diagne jox ko jox ko ay millions mu dem ci presse bi jox leen ko ñu yàq dere kooku Dior Diagne loolu mooy liggéeyam ak Soye Diagne enquête yëpp ngi ci biir ñuy def ay bulletin de renseignement yu baaxul yoo xam ne dañuy nax Macky Sall moom Antoine Diom ak Dior Diagne dañuy def ay bulletin de renseignement yoo xam ne renseignement généraux yi ñoo koy remonté mu jaar ministère de l'intérieur dem ci Macky Sall te la nekk ci bulletin yi lépp dara du ci dëgg dañuy nax Macky Sall loolu bokk na ci pexe yi ñuy teg pour def coup d'état coup d'état Macky Sall mën nga koo defal ay bulletin du fet du coup d'état fetal da ak rey waaye coup d'état mooy fen ko nax ko wax ko loo xam ne dara amu ci ak di ko jay di ko dóor ci kaw askan ba askanu fipp ci kawam ñoom ñu jaar te ginnaaw rocc nguur gi toog ci këf ko moo tax fan yi ngeen dégg coolu di wax ngeen dégg ñu ne Antoine Diom mi ngi commencé maye xaalis di génne ay millions demul xombal ga mu dëkk de demul fenn Touba lay dugg dem ci département de Mbacke commune bu Touba Antoine Diom nee na foofu lay tàmbalee politique am dugal fa ay centaines waxu ma ne benn 100 millions ay centaines de millions Antoine d'ailleurs moom Antoine war nañoo wax fu mu jëlee alal Antoine Diom ministre de l'intérieur alal ji ngay séddale foo ko jëlee yow yaa fi topp Karim Wade ne ay milliards la sàcc réew mi yow Antoine Diom ci crée yi tey yaa yor ay centaines de millions ak i saagu xaalis di dugg Touba di joxe ko jëndal ay nit ay oto ne nañ la jàppale Antoine Diom yow da ngaa war a dem crée yi yow alal ji foo ko jëlee dañ nga war a taxaw foofu foo ko jëlee ministre nga ministre bu baree ba bari 3 millions ngay fayeeku ak oto ak kër Antoine 3 millions weesu ministre salaire ministre Antoine Diom centaines de millions yi ngay joxe yooyu Antoine war ngaa taxaw wax ñu foo ko jëlee daañu la audité de bis dana ñëw Antoine Diom nga rendre compte sa alal ji nga séddale foo ko jëlee yow Antoine Diom parce que yaa fi toppoon Karim Wade na sàcc la topp fi Khalifa Sall na sàcc la yaa ko fi wax ba tëg leen ci kaso yi xañ ñu mën a bokk ci ay élection yow Antoine Félix Diom alal ji ngay séddale ngir bëgg a samp jël réew mi da nga ñu wax foo ko jëlee comme bu ñu waxee ngeen ne dañ leen sosal léegi dañ leen laaj comme bëggu leen ko leen sosal waaw ku nanguwul na ku ko sosal war a nanguñu laaj ko damay laaj Antoine Félix Diom alal ji nga yore di ko pasare ne da ngay campagne ak da ngay suufu Macky Sall da nga ko bëgg suufu
alal ji ngay duggal Touba ak fenen ak fenen jout ay nit ñu di la waxal jégi ci télé yeek radio yeek nan Antoine Diom Antoine Diom bu mu indi ciow lu reuy ba wa APR Touba jox taxaw ne do duggati Touba ndax da nga fekk ñu and ak Macky Sall nek Touba da roc ci leen jox leen alal ngir ñu jappalé la waye baña jappalé Macky Sall duggal fa ay auto duggal fa guerre duggal fa xaliss bu ñu jeex ay millions et millions du jeex Antoine xaliss bobu foko jëlé ben ñaarël bi yow Antoine kon da nga bëgg préparer ci tonni te ndëgg sëreuf bi nga tégal Macky Sall ak Barème Faye Sall mëng nga commencé di ko déroulé tek ko pour mën léna galgal yëkëti leen sann ci all ba keuf réew mi téegul da nga yaakaar réewum Sénégal réew lu mu oyef mo xamné ku ne mën na ko keuf mën nga xey rek gënt sey gënt and ak Dior Diagne tak seeni joueur tuk ba de tat ñew naan réew mi da ngeen koy keuf tuk yamba ba yaq yaakaar né réew mi dañ koy keuf ci tuk yamba yow Antoine Diom ci Dior Diagne yeen da ngeen yaakaar réew mi dañ ko tabax ci ak saket dañ ko tabax ci do réewum do do la do saket loolu ngeen fokk réewum Sénégal ni ngeen fokk réewum taxam yep wa Touba yep go xamne golo gu jog beug politique golo gu jog japp nañ ne Touba nit yeewewu fa ñom golo yi loolu lañ japp de politiciens ku ci jog rek lamban lambay dem dugg Touba ku ci politique ku ne ku bëgg nax askan yi ba yaakaar ne gañe nga rek amo fenn fo dem de ñom ñepp xamu nak lan lañ yabé wa Touba man loolu ma jaaxal yeen wa Touba lay wax yeen façon nit ngeen ba nit ñi yab leen ba yambar mu jog lambar lambar yi ñew dugg Touba bëgg leen nax duggal fa alal lan motax kuy ñew xaliss lay indalé kuy ñew day bëgg war kuy ñew day bëgg ko jappalé lan motax Touba yeen nit ñi jublu leen ci ay war nit ñi jublu leen ci guerre nit ñi jublu leen ci lepp lan man dal loolu la bëgg jaaxal te yeen ba Macky Sall togué ba légui musu leen ko wotel côté bobu dafa leer nañ ñi bëggu leen ko jublu leen ko andu leen ak mom loolu mom du lu ñuy layam layam def ngeen ci seen kattan def ci seen lepp ba mu leer nañ ñi wala ngeen fi ngeen bok waye nak ful na gi ngeen am ba sanctioner Macky Sall musu leen and ak mom ba dakk ko dakkati ko téréwul ñi mu andal buñu bëggé tapala fofu lañu ñëw difa outu difa sakku ay nit lan lañ leen yabé Antoine Diom lan la yabé wa Touba ba ñëw difa tambali politique bu salté bo xamné xex Macky Sall ci jublu pour mën ko wutu ci réew mi man loolu ma jaaxal bama ma jaaxal tayen Touba dañ ne kenn du fa politique khalif yi jif jaal yépp depuis Serigne Sallou lañ ko waxé won kenn du fa politique lu né wax nak lu né dégg na ko ci mais Touba moy réew mi gëna politique Sénégal dañuy téré ku fa politique waye politicien bu jog dem dugg Touba dem politique man loolu ma jaaxal lolu dal mom jaaxal man kenn du fa politique dekk bu sel la waye moy dekk bi gëna politique ci Sénégal lolu tam nañ ngeen ko nango lolu tamit jaaxal na ma parce que Antoine Diop ni o lekk mu dem Xombal wala mu dem Dakar wala mu dem fenn Touba la bëgg tambalé Touba la dugg jëm an projet bi mu am moy dafa bëgg mom Antoine Diop Touba ngemb ko ndax comme Touba beddi nañu Macky Sall sann ci all ba mbacke ak ñom ñepp beddi nañu Macky Sall sann ci all ba andu ñok Macky Sall dañ koy sanctionner dañ koy musuñu ko wotel duñu andu ñok mom légui Antoine ne kon xaarama ñew prof ndollu man comme bëgguñu Macky Sall man nañ ma bëgg man bu ko defé ma daaju am base politique ci Touba am base politique Touba lolu moy projet Antoine Diom te Dior Diagne mo nekk ci ginnaw Dior Diagne ak soxna Bali Mbacke ñom ñaar ko mburok soow Dior Diagne ak soxna Bali Mbacke waye Dior Diagne ak kenen soxna momi ne ngeen xam ngeen ko yeñu dekk Touba fof la yem Dior Diagne soxna momi ak soxna Bali nañ leen wax ñom luñu sekk ak lan lañu dox ak luñu def Touba Touba du dekk taxam Touba du dekk buñuy foyé gi Touba du dekk boy dem yobale say champagne gi yobbe say paquette malboro di tux yobbe say joint bo demé dugg ci kër teju ngén di def sen yefi taxan yoy Touba gogou bako Serigne Touba di uttu diko sakku diko gorlu dekk bu sel la bëggon Touba mebet nako waxna Touba gi mu bëgg bayiléen dem Touba def sen tiaxan duy sen content duy sen frigo champagne ak whisky def sen cigarette ak sen taxani pone ci sen yamba dugg Touba teju ci ay kër di def lu bon Dior Diagne motul sa pop Dior Diagne motul sa pop Dior Diagne motul sa pop ba kon na ngeen xamne ciuc poussin Antoine Diop
ci boppam la nekk, nekkatul ci Macky Sall. Liggéeyalul Macky Sall de, boppam lay liggéeyal. Waaye kii di Bocar Yagg, DGPN, le directeur général de la police nationale, dafa am ñaari taxawaay. Benn tànk bi da ko jox Antoine Diom, benn tànk bi mu jox ko Macky Sall. Macky Sall daf ko yónni pour muy surveiller Antoine Diom. Antoine Diom di ko surveiller. Ñoom ci seen biir dañuy contrôlante, ñoom ci seen biir wóolante wuñ, dañuy rayante ci. Waaye la ñuy def tubaab dañ koy nëpp ñoom seen bon gañ buñ demee la ñu fay def dañ koy nëpp duñ ko fësal parce que buñ ko fësalee xam nañ leen cay fekk mais dañ koy nëpp waaye nag ñu ngi ko fay def di ko nëbb nag ñoom Dior Diagne ñoom ñii bu baax a baax ak ñi ma leen limal bu leer laa leen wax nag. May wax Sénégal gépp nañu ko xam. Antoine Félix Diom dafa bëgg wuutu Macky Sall ci nguur gi ci ay pexe. Liggéeyalul Macky Sall, boppam lay liggéeyal. Te loolu musta nekk ci xelam waaye Dior Diagne moo ko dugal ci bopp Antoine Félix Diom. Gannaaw ba mu xamee ne Antoine ku wayadi la, xam na Macky Sall ku wayadi la, xam na Madame Faye Sall wérul, mu téye leen ñoom ñëpp di leen manipuler, di dem ak ñëw, di wàcc ak ñoom, di leen puus. Ci askan yu dóor leen ngir bu porox ndollu mën a amee mu dugal fa Antoine. Moom Dior Diagne xam na ne munta yor réew mi. Bu doon góor la moom Dior Diagne tey, bu nekkoon góor tey moom mooy nekk ministre bi mooy puus Macky Sall par toog waaye xam na ne réew mi parewuñu pour góor jigéen jiite leen. Loolu moo tax Dior Diagne toujours day ut koo xam ne moom lay jiital ngem ko pour kooku mën a àgg fa nga xam ne mooy cappaandaw ga moom mu mën caa jariñoo. Dior Diagne moo nekk ci ginnaaw lii. Coow li ci réew mi yëpp loxo Dior Diagne gi ci biir li Macky Sall yi def yëpp Dior Diagne génn ci moo koy puus naan ko acc day tux yàmbaam ba da tatti Macky Sall di daggal saagam day naan ko defal lii yow xanaa doo góor xanaa réew mi yoroo ko xanaa doo président bi nag ah xanaa nekkatoo ko xàmmeetuma la doo dal ci kaw nangam daanu sonko doo nangam daanu ndey ñii kër kër Dior Diagne noonu lay waxee ak Macky Sall xàmmeetuma la su defee Macky di yàgga yàgga rek allo le général alors il faut mater rek kërëm Dior Diagne koy jàmm de di ko pousse.